jërëjëf internet www.baoltimes.com seen vitrine Baol bi ak Baol Times TV première chaîne de télévision régionale de Diourbel tey jii nag ci samedi bi li nga xamante ne nii mooy amicalu CRD bi nga xamante ne nii mooy comité régional de développement bu Njaaréem nga xam ne ay chef de service ñoo ko seq amal ab reboisement boobu nag ñoo ngi ko tàmbalee fi nga xamante ne nii mooy service de l' élevage jën nañ faa jëbat garab yu bëri gannaaw bi ñu ko bëggee wéyal tamit dem urbanisme ak yeneen service yëpp gouverneur bu Njaaréem di Ibrahima Fall moo jiite boobule reboisement mu dikkalaat ñu ci activités yi nga xamante ne nii CRD bi lal na ko pour daal koy def. tey ñi ngi fii di jëmbat ay garab waaye lu jiitu loolu dafa amoon ndaje bu ñu defoon ci gouvernance Diourbel waxtaan nag muy réunion coordination boo xam dañ koy def diiru ñaari weer ñetti weer yu ne pour ñu daje waxtaan. ci biir waxtaan woowu nag ñu amoon si ñetti point rek yoo xam ne moom la ñu waxtaan woon muy benn bi ci wàllu campagne agricole beneen bi ci wàllu mbënd mi ci commune Diourbel ñu xalaat nan la ñuy mën a aménager les zones humides beneen bi muy nag campagne nationale de reboisement te yàlla def ñu lancé ko ici dans la région de Diourbel précisément à Touba par son excellence président de la République ci ndaje boobu nag si lañ jëloon dogal wax chef de service yi ku nekk na fexe ba sa service ñu jëmbat fay garab mu d'abord mu gën a naat mais également yokku taaru service yi donc si loolu am nañ nag benn kuréel bi nga xam ne moom lañ ñëpp bokk muy amicale des services régionaux te ki nga xam ne mooy directeur régional de l'action sociale jiite ko si lañ jël institution boobu toog waxtaan ak bureau bi jël benn plan d'action ci biir mois d'août bi ñaari activité yu am solo lañ teniroon benn bi mooy li nga xam moom lañ def tey ji muy plantation symbolique ci direction régionale de l'élevage beneen bi incha allah mi ngi war a am talaata ci wàccaayu màggal gi ñu fexe également def benn don de sang pour jàppale donc les structures hospitalières kon loolu moo waral tey ñu ànd ko nag ak chef de service yëpp mais également association yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Diourbel mais également la société civile ñëw planter symboliquement des arbres ci direction régionale de l'élevage mais ni ñu ko defee nii quand même liggéey buy wéy la ndax dañu wax ne kenn ku nekk na nga ko def ci sa service juróom ba nang mais lu am solo rek mooy nga fexe aar garab yooyu ba garab yi rëcc donc loolu moo ci ëpp solo moo tax fi mu ne nii li ñu def nii incha allah c'est de service dina xool nan lay planter service ay garab gën a yokk quand même taar mais surtout nag comme que ñun ñooy ñaax askan wi ne jëmale di garab ñun tamit kenn waruñu see dañ cee war a fekk moo tax ñu tamit ñu dugal ci suñu loxo ba kenn ku nekk rek contribuer ci li nga xam moom lañu bëgg muy que Diourbel gën a naat ci wàllu garab ren ci journée de l'arbre bi moom la ñu wax mango mooy arbre parrain bi mooy moom lañ ko jagleel waaye nag kenn ku nekk ak xool da ngay xool spécifique ak réalité yi nga jël ay garab jëmbat ko fa donc am na mango yi jàppandi na li ngoom am na fi waaye comme fii soo xoolee bërëb la boo xam ne ay nit dañ fiy daje dina baax li nga gën a samp mooy yi nga xam day am ker su ko defee nit ñi mën cee noppalu ndax fii parfois aliment de bétail fi lañ koy jaayee maison éleveur yëpp di fi daje su ko defee ñoom suñu ñëw di jëndi si ñu am fu ñu noppalu moo tax quand même ñu mettre l'accent ci arbre yi nga xam mooy ombragé di ci jaajëfal bu baax nag eaux et forêt muy l'inspecteur régional des eaux et forêts ak chef secteur forestier yi nga xam ne ñoo ñuy jàppandel ci garab yooyu dañ leen ci jaajëfal bu baax ndax mi leneen li aussi fii bërëbu fajukaay la nit ñi dañuy indi seen i jur pour faju le temps que ñi leen di traité am nañ fu nu mën a toog noppalu na am nag am na ci quelques garab mais dañ koy renforcer su ko defee quand même mu gën a yem. gannaaw gouverneur bi nag ki nga xamante ni mooy président wu amical boobu jiite ko Mbaye Ñoodo nekk président amical bi wane mbégteem lool di ñaan tamit chef de service yi ñu def suivi bi ak askan wi yëpp ñu jàpp ci. waaw sentiment de satisfaction la rek parce que comme ni ñu ko natte woon ci njëlbeen ga rek ñu ànd ko ak chef de service yëpp ci ndigalu monsieur le gouverneur de la région de Diourbel ak ci jàppale gi aussi l'inspecteur régional des eaux et forêts ci la ñu amoon yéene jëmbat ay garab ci service yi ñu tàmbalee ko nag tey direction régionale de l'élevage ñu jëmbat fi garab yu bëri dañu koy continuer actuellement bu ñu paree dañuy dem urbanisme bu ñu fa jógee aussi dem ci yeneen services yi ñu jëmbat fa ay garab en tout cas mën nañ ne daal vraiment ni ñu ko natte woon am nañ ci satisfaction ci garab yi nga xam ne moom lañ jëmbat. waaw loolu ci suivi bi xam naa ne dañuy compter rek ci chef de service yi nga xam ne ñoom la ñu ko jëmbat ci seen service ak aussi agent yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci même les usagers ak également les cibles des services parce que tey boo jëlee élevage tey au-delà du personnel il y a aussi également les éleveurs et l'ensemble des acteurs ñoom ñëpp la ñuy engagé di ñaan également ñu jàppale ñu pour que vraiment garab yi ñu jëmbat mu nekk ay garab yoo xam ne dana dund te dana màgg te aussi comme ni ko gouverneur waxee keryaan gi ñu si séentu ñu am ko ci ngir ñi nga xam ne dañuy ñëw ci service yi mën a am fu ñuy toog. mbokk yi leen leen indiloon waaye nag
tamit mardi bi nga xamante ni moom lañ dëgmal di fa jëm amical bi dana wéyal ay activité am ndaxte prévoir nañ benn don de sang bu mag boo xamante ni ñoo koy amal ci buntu gouvernance di ci woo ñëpp li préparé li nga xamante ne nii mooy màggal Tuubaa gi ndaxte maye deret kat mooy xeetale ay nit ak dimbale ay nit.